bi nga xam ni moo feeñ diggante démb ak tey wala vendredi ba tey daf lay rappeler rek wax naa ko ba tàyyi ni yéen ñi jàngal jeunes yi yéen ñi jàngal ndaw ñi doy na sëkk ab misaal bu leen jëleeti jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jàngale yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yéeféer yi jëratul ngeen di jàngale histoire di théorie bu bari. laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. mbokk yi gis ngeen léegi ñiy jàppal tànk Pastef fi ñu àgg ak réewum Sénégal mag ñi lañ doon jël doon leen tëkkaleeg Ousmane Sonko léegi nag romb nañu mag ñeeg Ousmane Sonko ñu ngi ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Ousmane Sonko ndax nee na képp kuy jàngalee te jarul ngay jëli yenent bi di ko indi di ko teg yenent bi de xamutoon suite boote musul xam place yu bon yooyu yenent bi sallallahu alayhi wasallam kenn musu koo xam ak ay xaritu góor jigéen masta am ci àddina yenent bi sallallahu alayhi wasallam kenn musu koo dégg mu wax lu du dëgg ay bokkam sax ñoo ko seedeel yenent bi sallallahu alayhi wasallam kenn musu koo xam ci tuumaal ku mu mën a doon kenn musu ko dégg ci àddina saay-saay bii nag di Suaybu nee naay léegi nañ fi bàyyi yenent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñuy joxee ti misaal ñu jël ki nga xam ne suite beauté ci lañ ko atte daan ko corruption de la jeunesse ci ay fen lañ ko daane digganteem ak Mame Mbaye Niang nee na leen jël ci kooku référence yaa bon Suaybu